bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallama ala nabiyina almustafa alkarim salawatullahi alayhi wa salaamu wa ala alihi wa sahbihi tayyibina tahirina mbokk yi ñu bokk yàlla ñu ngi leen di nuyu di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi nga am mbégte ak kontaante bu baax nag tey ci seen télévision fàttaliku sunu diine TV di dalal borom xam-xam bu mag sufiyanke bi ku ragal yàlla kii jaamukatu yàlla bi mooy al oustaz Sidi Maxtaar moom leen bëgg a dalal nag tey waxtaanee ak moom ci ay points yoo xam ne yu am solo la lépp nag aju nag ci weeru koor wi nga xam ne moom leen dëkk na kon sëriñ bi gannaaw bu la nuyoo ziyaara la ñu jox la nga daal di nuyu mbokk yi. alhamdulilah salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. oustaz ñu ngi lay delloo nuyu te di la tatagal te di la ñaanal tawfiq ak taysir di nuyu mboolem mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñuy seetaan ji ànd ak sunu télé bii di fàttaliku sunu diine TV nga wax ay tomb yu fasantikoo yoo xam ne jullit bi war na koo xam rawatina ci weer wi nga xam ne ci la ñu dëgmal ndax ku ne xam na ne oustaz weer yi lu bari xew na ci ci tiraanga jullit yi bokk na ci weer wi tomb yi xam naa muñ dee ba ci biir yu mel ni ay xare badar ak alxuraan di ci wàcc ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoo ñëwoon ci weer wi ak yu baree bari daal xëy na weer yi kun xéewal jullit yi la kon oustaz yàgg naa foofu la ñuy tàmbalee sunu waxtaan incha allah di dund say kàddu liñ ci man ñu def ko incha allah rabbi. macha allah jërëjëf al oustaz ci tàmbali bu am solo bi xam naa kon dañuy profité rek dikk ci suñu question bu njëkk bi weer yu ni jëm muy weeru koor nekk weeru màgg naka la ab jullit war a taxawee la war a tertoo ba mën a àgg ci cëppandal gi. waa barakallahu fiika oustaz xam naa bu ñu delloo ci sunu mbindu mag ñi sunu waa ji ku tedd ki Seex Ahmadu Bamba ba weer wi daan ñëw da ko daan teeru di ànd ak mbégte ak belli ci xam ne weeru tiraanga weeru tedd nga mi ngi ñëw di way ay bayit di tatagal weer wi di ko teeru di yàkkamti te buy dem muy jooytu di tiis weer yi mbégte yi am di dem allah mu yaa xayra day fil ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi la silta dayfan kariman sairan abadan mukarraman bi xilaat taahati wa sadadi waaw weeru mbégte weeru xéewal weer la waxee ne gan la gu màgg goo xam ne bu ñëwee day ànd ak i xéewal ak i mbég moom muy weer waxee ne bu ñëwee ni ñu koy gàttanoo di ko teeroo mooy du ay nelaw yu bari du lekk ba suur du naan ba màndi ragal yàlla lañ koy teeroo ak ñime xiif ak mar ak nu ngoo jaamu suñu borom kon loolu jullit bi bu dikkee oustaz war na ci gën a waaj ndax weer wi weer la woo xam ne man xaama ramadaana imaanan wax ci saaban xufira lahu maa xaddama min sanbi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne maanaam weeru koor mi ngi noonu waaye ki ko jaaxal mooy ku dugg ci weeru koor ba weeru koor jeex te yàlla jéggalu ko benn bàkkaaram koor suñu borom nee na maa ko moom ko jëf yëpp suñu borom da yabal Seydina Jibril wala malaaka yi tedd yi ñu ñëw jël si ko yët ko suñu borom waaye koor yàlla nee na man maa koy jël si sama bopp te maa koy fayal jullit bi sama bopp kon loolu nekk na loo xam ne lu màgg la muy weer wax ne képp koo xam ne yaa ngi ciy dugg war nga koo waaj te bàyyi ko xel te ñu moytandiku yu bare bari yoo xam ne mi ngi ciy am xëy na di ngi ñëw mooy yenn fo yeeg ak ñi nga xam ne dañuy caaxaane weeru koor waaye dañoo xamul tuyaaba ji ci nekk ak ngëneel yi nga xam ne moom la ci suñu borom def kon jullit bi na xam ne li kado bi gën ci kado yi xéewal gi gën ci xéewale yàlla yi mooy ñëw muy weeru koor mu war a waajtaay wu rëy boo xam ne daf ko war a teertu ci lan profitoo ci tuub ay bàkkaar ngir yàlla raxas ko laabal ko ndax ku ne xam na ne bàkkaar day raxas nit bàkkaar day tax nit ki set bi ci ay ñaawteef ndax qul tasfiru rabbakum innahu kaana xafaaran yusil sama aleykum midraaran wa yumdikum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannaatin wa lakum anhaaran maa lakum laa tarjuuna lillaahi waqaaran oustaz kon loolu war nañ ci mën a bàyyi xel tabaarakallah macha allah jërëjëf al oustaz dëgg tontu lu leer na kàddu yi set na xam-xam bi set na comme ni nga ko waxee rek weeru tuub la weeru dellu ci yàlla la
yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ne weer wi kat mu ngi dikk képp ku ci bég jullit nga képp kum naqadi rek daanaka amu ngëm yàlla kon jërëjëf nga tàmbalee ak bayt yi am solo sun sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba daal di ko woy rafet yooyu kon xam naa damay dikk ak yow rek ci beneen laaj muy yàlla saas weer wi kat ci la weeru alquran wàccoon muy weeru koor ci la alquran wàccoon kon alquran jooju naka la ko jullit bi mën a taxawee ci weer wi nga xamante ni moom leen dët ma ak jéeyital yi mu am waaw oustaz alquranul karim suñu borom ci weeru koor la ko wàccee alquran di wax ji gën a màgg wax ji gën a tedd ci lu nit ki di wax ci aw làmmiñam alquran moo ci gën tudd yàlla la ca gën mooy jàng alquran benn saxaaba yi mus naa laaj boroomam ne ko la ma bëgg xam lan moo gën ci tudd yàlla mu ne ko tudd yàlla li ci gën mooy jàng sama wax ji suñu boroom wax loolu da ko jàng sama wax ji mu ne ko jàng sa wax ji ndax xam li muy firi ki xam li muy firi moo ko war a jàng wala ki ko xamut mu ne ki ko xam ak ki ko xamut ñëpp a ci yam sama wax ji maanaam nanu ko jàng ndax tuyaa balaa ngëneel benn araf alquran rek mën naa régler àdduna bi ak lu ci biiram ndax waxi suñu borom subhaanahu wa taala yàlla wàcc ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk digal ak tere di yónni Seydina Jibril mu koy jaarale ci moom muy jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wàcc alquran wàcc yonent bi ci ñaar fukki at ak ñett ci waxi boroom xam-xam yi kon boo jàngee inna anzalnaahu fii laylatul xadri inna ñun dey wàcceel nañu leen fii laylatul xadri ci guddi laylatul xadri waaw kon alxuraan dafa wàcc ci weeru koor laylatul xadri ñëw ci kon jàpp naa ne alxuraan tedd gi mu tedd tax na mbooleem xam-xam yoo gis nit di ko bind boroom xam-xam yi moo xam fiq la ñuy bind moo xam tasawuf seen xam-xam boobu ñu ngi ko ballale ci alxuraan lañ ko génnee kon faaw da ngay jàng alxuraan yàlla ubbile ci nga mën a am sens yeneen maanaam yeneen xam-xam yi nga mën ko pratiquer mën ko génne kon alxuraan mi ngi noonu di kadoog jullit am loo xam ne ku dul moom amu ko ndax yeneen téere yëpp dañoo wàcc waaye suñu borom dajale ko lépp dugal ko ci biir alxuraanul karim jaarale ko ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy gën gi mu dem kon jullit bi bu weeru koor ñëwee ak lu dul weeru koor waaye rawatina weeru koor ndax yàlla da ciy ful jëf yi ndax boo defee benn daf koy ful ni mu ciy fule ay jëf nag noonu la ciy fule ay bàkkaar nañ bàyyi xel loolu yàlla guddi gu mu màggal wala weeru mu màggal wala at mu màggal jaamu yàlla boo ci def suñu borom bu ko fulee junni boo ci defee bàkkaar dana ko ful junni waaw bu dul weeru koor nag man ngaa def bàkkaar suñu borom bindal la benn nga def tuyaa bu bindal la fukk waaye bis yi mu màggal dafa bëgg jullit bi di ko màggal xam ne mooy li gën ci jullit bi jullit bi di ko bàyyi xel loolu tam nañ ko sóoraale alxuraan jullit bi bu weeru koor ñëwee lu mu néew war naa góor wàcc ci kaamil alxuraan oustaz boo mokkalul alxuraan tey jii ma jox la benn secret tey ci alxuraan 114 saar yi boo ko bëggee wàcc ci weeru koor te mokkaloo ko julli juróom defal julli goo julli rek jàng juróomi fooy julli juróomi julli goo julli jàng juróomi fooy bu weeru koor wi jeex rek day fekk nga jeexal kaamil waaw loolu xam nga ak jàppandi la julli goo julli rek nga jàng juróomi fooy alxuraan kon bu weeru koor wi jeex rek day fekk nga jàng alxuraan fekkente ne nag àdduna njatt na la ba mel ni man nga xam ne daanaka ab lijjanteeg yooyu daf lay ñor ak yooyu nga góorgóorlu donte sooratu ixlaas nga man nga koy jàng lu bari tey góorgóorlu nag bañ a taxaw benn place ndax julli tournant day dolli kon alxuraan daal mi ngi noonu oustaz ci gàttal. macha allah jërëjëf kon weer wi daal comme ni nga ko waxee weeru promotion la ay xéwal yu bëri daf fi juddoo kon ku jàng alxuraanu karim ci weeru koor du bokk ak ku jàngul alxuraan ci lu dul weeru koor tabaarakallaahu léegi nag beneen laaj bu ñu leen laaj ñi nga xamante ni ay julli leen bu weeru koor yi dikkee ñi bàyyi lépp loo xam ne nekkoon neen ci loo xamante ni yàlla gërëmut ko di sellal weer yi waaye daal bu weeru koor yi passé rek ñu delluwaat ci sàggante ga nekkoon toppat seytaane toppat seeni bakkan loolu moom ban taxawaay la xam. waaw loolu damay dellu ci ñu bari ci julli di seytaane daf leen a nax ndax seytaane day fekk lu ñaaw
mu rafetal ko mu rafet habillé ko ci kaw ba nga jàpp ne rafet la iz zayyana lahum seytaanu a'maalahum day fekk lu ñaaw mu habillaas ko ci kaw ba mu rafet yow jullit bi nag yow mi yàlla dimbalewul nga am tawféex da ngay jàpp ne loola moo am waaw gis nga yàlla soxlawul jaamu yàlla koor kese ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun xam nga suñu borom ba mu ñu sàkkee bi ñu ñëwee ci jamono néewuñu bu ngeen xëyee na ngeen liggéey na ngeen wuti xaalis donte sabab la boo xam ne ñàkk koo def ñàkk teggin sa borom la mais suñu borom dafa ñëw ni dama leen sàkkuma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma waaw wan ñu àdduna ak i taqam ak i bonam ak fa muy mujj ak ñun suñu borom natt ko ca laafum yoo wat ko kon àdduna amul njariñ kon jullit bi faaw da xisaab boppam xisaab sa bopp mooy la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne woon na àdduna àjjana yéefar la di kasob jullit mais kon ab jullit naka la fi amee bànneex di waay oustaz waaw naka la fi amee bànneex bu dee kasob jullit kon kaso bi mooy bu nee la kaso bi mooy jaamu yàlla gi tënk boppam ci tasawuf tënk boppam ci nu ngoo tudd yàlla tënk boppam ci teew làmmiñam ci yu ñaaw yu baree bari waaye tey da ngay gis nit koo xam ne maanaam oustaz musta yeewu fajar julli musta yeewu fajar julli waaye bi weeru koor ñëwee maanaam jàkka ja moom moo fa jiitu musta julli tàkkusaan ci waxtu musta julli tusbaar ci waxtu waaye bu weeru koor ñëwee mu jënd jàlla bi mu ngàbb kursam mi ni daal jaamu yàlla moom weeru koor rek mel ne jaamu yàlla moom yàlla daf ko tënk ci weeru koor rek su weeru koor jeexee jeex na mel ni nag sëñ bi daanaka am na yoo xam ne warees na cee wax yàlla du heure yàlla du waxtu yàlla du temps boo xam ne day jot nga jël sa temps dem fekki ko bu jeexee jeex na kon bu weeru koor ñëwee ñu woor ñun ñëpp bu weeru koor passé ñu nekk ci liñ nekkoon waaye yàlla dafa ñu digal ñu koy jaamu suba ak ngoon guddi ak bëccëg sax ci di ko tudd ànd ak sabablu jéem a lekk lu lew naan lu lew ngir mën a dundal sunu roo. macha allah jërëjëf oustaz xam naa beneen laaj bi rek mooy ki nga xamante ni moom bu weeru koor jotee dana xoor waaye du julli kooku moom ndax kooram dana baax dana xoor waaye daal moom du julli. waaw xam nga koor ak julli alxa bi dox seen diggante du ci dara ndax julli bi yàlla yum ponk yi daf ci boole dafa ber julli ber koor ber natt asaka ber aj màkka andi ngëm yi xam nga kon man ngaa woor suñu borom di ko nangu te boo julliwul suñu borom di ko nangu ndax bokkuñu àtte waaye nag xëtt nga ndigalu yàlla daanub yàlla bu metti ma nga la cee xaar ndax julli moom suñu Usmaan li tax a julli ñàkk julli danger mooy lu ne mën nga koo def ci ay ndëng-ndëng man ngaa bañ a woor man ngaa bañ a natt asaka man ngaa bañ a kii waaye man julli moom saa yoo ko bàyyee ban dugal la ci bàmmeel julli la malaayka yi njëkk a seet waaw xam nga li dansib ñàkk julli moom man foofu rek laa ci tiite nit mën naa sàggane lu ne man ma d'accord ndax yàlla bari na yërmande mais daf ne julli bu baaxul dara baaxul julli bu baaxee day yóbbaale yëpp est-ce que koor bu baaxee dana yóbbaale yëpp asaka dana yóbbaale yëpp aj maaka dana yóbbaale yëpp yàlla julli rek la wax moo yóbbaale yëpp léegi nag yow nga fexe ba mënoo julli bëgg a mën a woor comme li ma la bëgg a xamal mooy mi ngi mel ni koo xam ne dafa bàyyi sariya jëm ci àqiqa rek kooku faaw day diig waaw kooku faaw day diig ndax géejug àqiqa gaalug sariya moo ciy dam léegi nag boo ko bëggee sote da ngay daa dem jafe-jafe kon bala ngaa jàng àqiqa faaw da ngay xam sariya rek lañ ci mën a teewoo. macha allah dëgg la kon yaakaar naa point boobu leer na. waaw mbokk yi déglu yëpp gis ngeen nag oustaz nu ngi ko teqantalee wane ne koor benn ponk la julli benn ponk la waaye nag julli mooy kóllëre gi dox diggante nit ki ak boromam su ko bàyyee rek xel mën naa génn ci diine wax dëgg kon oustaz point boobu leer na xam naa damay dox ak yow dox bu xaw a gaaw rek di ko yow nag ci weer wi nga xam ne ci la xaswatul badr kubra dikkoon. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saabaam yi daal di jàkkaarloo xéeféer si seen première liwaatoo xeex boobu leen bëggoon daal nga jàngatal ñu ko ba nga xam ne mbokk ñi ñuy seetaan dinañ ci mën a jëriñu. waa xare Badar
suñ borom daf ko def ci weeru koor fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor yàlla diggal yonent bi ma ànd ak saxaaba 313 personnes ray lopp junni nit kon loolu dañ ciy jàngate ne doomu aadama bi fu mu nekk yàlla nga fa te yàlla kuréelam bi muy jundullaahi li yàlla sàkk ci ay malaaka dañuy wax ne bu nu wàccoon kenn ku ne for wenn fepp suuf yaakaar naa ne kon mu jeex kon lu bari la kon loolu la yàlla sàkk kon bu ñu ko yàlla defalee ci biir weeru koor ak weeru koor ni mu méttee xam naa bu fekkoon jotaay bi yaatu na sax dañuy gën a indi wala ñu indi ci beneen émission boo xam ne dañuy gën a indi dëgg nag ni ko sëriñ bi gën a indee ci biir téere bi ak ni nga xam ne noonu la gën a dikkee waaw kooku dañ ko indi beneen émission comme koor biir koor gi ñëwagul ñu indi ci beneen émission mais Xare Badar daal xare la boo xam ne ñu bari ci jullit dañ doon ñaan mu delsi waaw ndax ñoom saxaaba yi àndoon ak yonent bi ñoom seen deret ku ci faatu duñ la sàng duñ la jullee dañ lay denc noonu ndax lan daraja ji nga xam ne yàlla dénk na leen ko ci xare bi nga xamante ne ji am na ñoo xam ne faatu nañ ci ñoom Sëñ Tuubaa dañ leen tàkk ci mi daal di waqalaam yi li may sax yàlla kama sax seytaana wal jaxle wal xam xëy na da leen di tàgg ci seeni melokaan nga xam ne ñoom ay gaynde lañ ci seen biir xare yooyu ndax uzudun alal ahda mazabihu fi dijaa wa kullu sujaa rëks ila kufri yajzaw waaw ay gaynde lañu bu ñu jëmee ci biir yéefar yi ay gaynde lañu waaye comme ni waxee ci Muhammad rasulullah wala sina maa wasidaaw alal kufaari dañoo tar waaye ru'amaa baynahum sa ruhamaa baynahum waaw mu ngi xam léegi si waaw dañoo tar jëm ci yéefar yi waaye nag dañoo bëggante ci seen biir bu ñu jëmee ci xare bi dañuy mel ni ay gaynde mooy usoodul ay gaynde la alal ahdaa ci kaw noonu ya masaabihu dañoo mën a jubal bi di jowaat ci ay lëndam ba kullun te ñoom ñëpp su jaawoon jàmbaar la joo xam ne rek sa dana dog suy kufri bopp boroom kéefar waaw ñoom dañoo mën a dagg dañoo mën a toroxal ab yéefar waaye dañoo nooy nepp jëm ci jullit yi kon loolu ay tawféex la yoo xam ne yàlla def na ko ci ñoom oustaz dëgg la macha allah jërëjëf oustaz dëgg point bi leer na xasatul badar bi nu ngi ko tëggee ak nu ko sëriñ bi woyee ndeysaan daal di tagg saaba yi kiraam yi seen jàmbaar ya buñ jàkkaarloon ak noonu waaye it nag yërmande gi na amoon seen biir tabaarakallaa loolu lu am solo la oustaz xam naa kon ñu ngi bëgg a jël sa temps bi ak yëngatu yu bëri yi nga xam ne yu bëri mu ngi lay xaar ndax wax dëgg yàlla comme ñu ngi jublu weeru koor yi programme yu bëri di la xaar waaye nit ñi it di la soxla ci côté bu nekk nga di leeralal seen diine moo tax xam naa dañuy bëgg rek nga tuddal ñi lenn ci ngëneelu koor gi su ko defee nga tàggatoo ba beneen yoon incha allah ñu dikkaat ak yow ci yeneen i tomb ak yeneen i waxtaan waaye lépp nag di xewee fii ci fàttaliku sunu diine TV. waaw barakallah oustaz koor moom nee naa la ngëneel li ci suñu borom def matali na sëkk ak barke mooy wàcce gi mu ñu wàcceel laylatul xadri ci biir koor yonent bi wax na ci hadiis ba ne juróom-ñett fukki at la nitu yàlla ko doon jihaat ci yoonu yàlla ngir bëgg a dem ci borom di ko xeex di xeex ngir bëgg ab cër ci boromam yàlla ñëw may ñu ko ci génn guddi xayrun min alfi sayr mooy guddi goo xam ne moo gën junni weer ñaata at la juróom-ñett fukki at ak nangam maa gën a xayrun min alfi sayr xayrun moo gën min alfi sayrin ci junni weer tanazzalul malaaikatu guddi googu malaayka yi dañuy wàcc waaw warumu fiihaa ànd ak kan seen kilifa mooy Seydina Jibril waaw xayrun min alfi sayrin tanazzalul malaaikatu warumu fiihaa bi isni rabbi ci seen ndigalul borom. waaw ndax des naa mën a xam guddi googu moom ba nga xam ne danga ko mën a dàkk oustaz. waaw guddi gi boroom xam-xam yi def na ci ay taxlixaat waaye léeg-léeg ñu ne boroom xam-xam bi nee na nangam ñii nee na nangam am na ñoo xam ne sax dem nañ bay jël araf yi laylatul xadr inna ansalnaahu googu lim araf yi daan ne
kon fii ñun lañ koy dàkk dëgg la waaye li gën a wér mooy guddi gi yàlla daf koo lëm dëgg la ci biir weer wi yonent bi nee na suñu boroom xamaloon na ma ko ba yàgg mu fàtteloowaat ma ko ndeysaan loolu li muy jàngale mooy daa bëgg guddi daa bëgg weer wi yëpp lekk laylatul xadr macha allah ci maanaam daal weeru yëpp rek ñu def ko muy laylatul xadr allah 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 comme guddi gi xamuñ la waaye ginnaaw bi mu xamal ñu ne oustaz laylatul xadr day ci biir weeru koor la ko suñu borom wàcce xamaloon na ma ko ba yàgg mu fàttaloo ma ko waaye dinaa ci joxe tegtal bi mooy waxut bis ban bis la moo tax léeg-léeg ma dégg ku ne Sëñ Tuubaa nee na laylatul xadr bis nangam la Sëñ Tuubaa déedéet Sëñ Tuubaa waxut loolu Sëñ Tuubaa waxi boroom xam-xam yi la dajale da diw nee na nangam diw nee na nangam diw nee na nangam bis mag ñi sax daj moom mus nañoo daje ci njaareem daan ne tay la laylatul xadr di ko def sëñ bi ñëw leen ne dikk ne leen tay du laylatul xadr dikk ne leen tay du laylatul xadr kon yooyu ay point la dégg nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne ci jàngat daal mooy laylatul xadr daal ci biir weeru koor la wàcc oustaz léegi nag na ngeen ko dàkk ci bis yu tool yi kon bis yu tool yi kenn xamu ci ban la mën naa nekk fukk ak juróom-ñaar mën naa nekk ñaar fukk ak juróom mën naa nekk ñaar fukk ak juróom-ñaar kon ba léegi laylatul xadr kon day wëndeelu ci biir weeru koor la ca gën daal tey tawfeex bu kenn am dàkk ne bis nangam mooy laylatul xadr waaw nañ def nag ijtihaad xool li yonent bi wax rek ñu jàpp ci juróom-ñaar yooyu ku ci sa kilifa moo xam waa kër maam Alaaji Maalik moo xam waa kër maam Borom Tuubaa moo xam waa kër maam Baye Ñas ku ci xool sa juróom-ñaar yu tool yooyu nga jàpp ci benn rek nañ jàpp ne mooy laylatul xadr te nangul leen ko te xam ne suñu borom dana ci def yoonu laylatul xadr macha allah loolu daal moo di almaandu oustaz ci gàttal ci sama xam-xam bu gàtt ko jërëjëf xam-xam bi leer na xam-xam dafay ànd ak maandu tabaarakallaahu mbokk yi xam naa yaakaar naa kontaan ngeen dalal gi dalaloon sëriñ bi mu waxtaan nañu ci weeru koor ak point yi nga xamante ni moom leen junjoon yëpp fa tabaarakallaahu benn par benn ma leer lañu ko dañ koy njaaraamal di ko sant rek di ko ñaanal yàlla guddal fanam te may ko wér te barkeel ay yëngatoom ak dalam ndax yàggam fi wax dëgg yàlla njëriñ la ñeel umma islam waaye njëriñ la ñeel tariqa muridiya ndax wax dëgg yàlla mu ngi ciy def bay waaram bay yaatu kon oustaz xam naa ni jox la nga tàggatoo sa kàddu gu mujj rek incha allah ba beneen yoon fii ci fàttaliku sunu diine TV incha allah wa ma tawfiq illa billah barakallahu fiika oustaz ñu ngi lay sant bu baax di wax ne dinañ ñëwaat nag yeneen point ci biir weeru koor incha allah ci mel ni danañ jël lu mel ni saaru laylatul xadr jéem ko tafsir incha allah danañ ñëwaat tamit ci ngëneelu xare Badar yooyu yëpp danañ ñëw ak faratay koor yi ak sunna yi oustaz te faaw ñu ñëw ci ndax jéem koo xamal yenn ci mbokki jullit yi ak niñ gën a mën a sellale dund al ixlaas te góorgóorlu seen diine kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant oustaz di wax fàttaliku suñu diine TV namm nañ leen waaye ñoo leen raw xam naa beneen yoon ci yeneen jamono insha allah rabbi wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon nag jërë ngeen jëf mbokk yi loolu moo doon waxtaan yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.